xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di jàppanteeg premier ministre am bii di Ousmane Sonko moo ngi wéy te am ay conséquences yu négatif jëmale ko ci jëmmam lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jàppante bi nga xam ne moom lay jàppanteeg premier ministre am bii di Ousmane Sonko li ni mel sababoon na ci vendredi bi ñu génn patriotes yi lancé woon benn campagne de désabonnement jëmale ko ci page Facebook son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee sababoon na ci même bés boobee mu amoon lu tolloog 26000 désabonnements yu amoon ci page Facebook kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag ginnaaw bañ génnee ci weekend bi nombre de désabonnés yi daal dinañuy yokk ndax passé nañ de 26000 à 40000 désabonnés ci page officielle bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit patriotes yi yemuñu si li ni mel ndax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement dafa daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca Angola te ginnaaw ba mu àggee ca Luanda di capitale bu Angola ay patriotes dañoo daal di wàcc daal di sol ay yére Ousmane Sonko tàmbali di sonkoriser son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko xamal que ne ñoom Ousmane Sonko kese lañ nam ma topp tey moom lañ nam ma topp suba waaye tamit patriotes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi te ñu fay représenté parti bii di Pastef ñu bëri si ñoom ginnaaw ba leen coalition Diomaye président contacté ngir ñu daal di bokk fédéré ci biir coalition bi ñooñee dañoo daal di génn de manière officielle daal di xamal Mimi Touré ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye que ne ñoom ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko tey ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko suba donc xalaatu ñoo ñëw daal di rejoindre coalition Diomaye président. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.